صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكون باسط النعيم. salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dikkaat ak yéen ci rubrique bi ñuy wax Fii ak Ziyaar di waxtaan boo xam ne dañ koy amal saa su ne ngir waxtaanee lépp loo xam dafa jëm ci daayira bi waaye ngir waxtaanee lépp loo xam dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy wàccaayu ziyaar. tey nag ñu dalal ki nga xam ne kat mooy sëñ Fallou Seye. sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi ziar bu baax sëñ Baye Modou di ziar kilifa yëpp rek di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool. amiin barke borom Touba Mbacke jërëjëf. sëñ Fallou tey boo ñu doon wax. moom mooy commission conservatoire man la ñu si mën a wax. waaw muy mel ni conservatoire nag mun naa ni moom mooy dox dëggantaanu daara ji. nga xam ni daanaka muy jëm si kuréel yi. mun naa ni fa la gën a féetee. boo xoolee moom moo ëmb lépp loo xam ne day dox ni daara ji rawatina muy kuréel gi. nga xam ni tey jii nii mu ci wàllu programme yi. ak xaj yi nga xam ne moom lañuy jàng ak tamit kuréel gi bu waree génn yooyu yëpp daanaka day ñëw si conservatoire nga xam ni ab say la boo xamante ni kat dañoo dëppoo. ànd di doxal li nga xam ni kat moom mooy daara ji rawatina moom moo jëm si kuréel. Aynu Nahim si biir conservatoire nag am na ay pàcc yoo xamante ni dinañ ko génnee. dafa mel ni comité pédagogique mi ngi si biir conservatoire. mais bu dëggantaan conservatoire mooy ñi nga xam ne ñoo ëmb liggéey daara ji. sëñ Fallou tey boo ñu doon dikkal si kuréelu Aynu Nahim li nga xam ne noonu la composé woo ci daayira bi noonu si mën a wax. waaw bu dee kuréel gi nag mun naa ni sëñ Tuubaa mu ngi si defal tawféex bu yaatu ndaxte boo xoolee ay jamono ba ñuy doog a sosal daara ji. mun naa ni benn kuréel moo si amoon. am na ñeent kuréel. di jëm si kuréel gu mag gi. ak kuréel 2 bi. di kuréel 3 bi itam. ba si kuréel tutànk yi. kon boo xoolee mën naa ne loolu avancement la tawfeex sëñ bi la. te boo xoolee gars yi ñu ngi si liggéey bu baax a baax. xam naa ne sax dina ëpp loolu. gars yi boo xoolee yéen waa conservatoire waa comité bi ñu ngi si liggéey bu yaatu. ngir ñu gën a mën a ëppee loolu. kon loolu boo xoolee moom mooy kuréel yi nga xam ne mi ngi si biir ay Nahim. xam ni benn la tàmbali woon dem na ba jamono ji ba ñeent. te lu ñuy gën a dem muy gën a avancé. kuréel yi ñoom nan la ñuy répété kuréel yi. waaw boo xoolee kuréel gu mag yi. di kuréel 1 bi ñoom seen bisu répétition samedi kese lay doon. xam ni 21h la ñuy tàmbali ba 23h30. bu dee kuréel 2 bi ñoom dañuy amal ñaari bis. lu si mel ni àjjuma ak lu mel ni àllarba. nga xam ni ñoom tamit 21h la ñuy tàmbali ba 23h. bu dee kuréel 3 bi moom dañuy mel ni ñoom. altine bi la ñuy répété muy lundi bi. ak alxames bi muy jeudi bi. bu dee kuréel tout tànk yi ñoom samedi bi la ñuy ëpp lu ñuy répété ak dimanche bi. nga xam ni ñoom dañuy boole répété ak njàng xam-xam. waaw nga xam ni kuréel yëpp daanaka noonu lay demee. dañuy boole répété ak njàng xam-xam nga xam ni saa su ne kuréel gi di nekk njàngum xasida kese dem. waaye kat xam-xam da see bokk. ndax Sëñ Muntaxa moo ko wax. suñu sañoon bu ñu xamoon dëggantaan dañuy jàng ba ne ar. doo ko sóobu si xasida yi. kon loolu moom mooy njëriñ wax boobu itam dañ koy toppaat bu baax di ko jëfee si tout tànk yi. kon loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy doxinu kuréel si daara ji. sëñ Fallou tey naka la commission conservatoire di waajalee ziar bi ci ab njàng surtout jamono ji ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi buggee si respecté li nga xam ne kat moom mooy maxarijul xuruufi araf yi ak saytu air yi nga xam ne kat moom lañ war a jàng si kanamu sëriñ bi. waaw ziar bi nag moom saa su nekk mun naa ni saa yu koy amal rek kuréel dina si wàccaay bi mucc ayib. ci xasida yi bi nga xam ne moom la ñuy waajal ngir ziar bi. ak tamit ci air yi nga xam ne moom la ñuy waajal ngir ziar bi. ndaxte mun naa ni sëñ bi moom. da ko roy ci sëñ bu mag ba. nga xam ni daanaka buñ ko doon ziar. lu muy néew la di nga dégg ñu koy jàngal xasida. kon sëñ Muntaxa itam loolu la andiwaat. ñun tamit dañ koy ànd ak moom bu baax. nga xam ni saa yu ziar ñëwee rek dinañ waajal xasida yi mucc ayib. yoo xamante ni gis nañ ni kat dëppoo na ak ziar. ak air yoo xamante ni gis nañ ni kat itam dëppoo na ak ni ko sëñ bi bëggee. ci kuréel gu mag gi ñu ngi koy waajal. ba si kuréel 2 bi kuréel 3 bi ba si kuréel tout tànk yi itam. wàccaay bi mucc ayib daal ñu ngi ko siy def bu baax a baax a baax. tey sëñ Fallou sa kàddu bu mujj lan lay doon. waaw ñu ngi santaat Seexul Xaadim bu baax. di leen santaat bu baax yéen tamit. wax dëgg yàlla luy sant bu baax waa daara ji. rawatina jëwriñ ji wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax gis nañ taxawaayam daanaka si daara ji ak pas-pas bu ngi siy wane. ànd koog tamit murid yëpp rek. di ñaan suñu borom defal ñu tawféex. buñ mën a àgg
ba lépp lu ñuy ñaan ci ziar bi suñu borom defal ñu ko barke borom Tuubaa Mbàkke. jërëjëf. tey ñu ngi dalaloon ki nga xam ne kat moom mooy Sëñ Fallou Seye di membre ci commission conservatoire di ko jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne jot na koo def ci commission conservatoire kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen rubrique war ci ànd ak beneen jëriñ jërë ngeen jëf. salli bi taslimin ala ayni naim wa sayyidil kawnini basit an naim